الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه مكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيغي سانت بروم سبحانه وتعالى دي جوليس يونت بي صلى الله عليه وآله وسلم دي واخني خم نغي ني نياري فان نياتي فان ان شاء الله تعالى ني دوغ تي ويرو كورغي يالا سبحانه وتعالى واتينا لو خمني يالا ناتو نانيو تي بامو دوخ سون ديغنتيك جاكايا بامو دوخ سون ديغنتيك سونو كانامي مبوكايا tay jakkay kat ak sun mbokkay kat sa bu wer ko musa na ñew rek dañ fa daan dem di tafsir tere borom bi subhanahu wa ta'ala waye mbokk yi insha allah ta'ala febar bi yalla wacc ci kaw suuf bu doxé sunu digënté ak jakkay yi du dox sun digënté ak borom jakkay insha allah ta'ala tafsir yi nañ ko daan def ci wer koor dinañ continuer di ko nu defé di ko yone mbokk yi lool motax amna ben yonentu bo xamni bunda laaje yonentou bi yalla gëna forom fanci ak dundum ci alquran neel moy yonentou boba yonentou boba la yalla jël aw sar ci sar yu gudd ya fa sar wa commencé ba fa sar wa jexé yalla jël dundak yonentou boba diko netali façon bo xamni diko waxé façon waxin yo xamni bokoy wax do bëgg top do bëgg nopi yonentou boba mbokk julit moy yonentou yalla yusuf alayhi salam alayhi wa ala nabiyyina salatu wassalam insha allah taala ci wéru koor wi bis biñ commencé or ba bi kera koor gi jexé ñan nañ yalla bis bu nek dinañ tafsir ci sourate yusuf dinañ ko yonne mbokk yi bu soob yalla ci whatsapp bi ku nek insha allah taala togal sa kër di xaar tafsir yi yonent yalla yusuf bami nek xalé ci kër papam ak mbokam yak papam yonent yalla yusuf bami nek waxambaane feul ci kër bourba ak soxnas bourba la ci xew yonent yalla yusuf bamuy nek ab grand ab jeune feul ci prison ba ak mbokam yam fa dajelon yonent yalla yusuf bamu genn ci prison ba ñew nek bour nek ministre ñent yonent yalla yusuf yi ndax amna ben changement bu ci am insha allah taala dinañ ci and ak yalla ci bir sourate yusuf bu soobe yalla kep ko xamne da nga daan deg yusuf wala nga daan dem di lacc ci yusuf bo ñu topé ci wéru koor gi ni bu soobe yalla yusuf yow dan la ci wax dan la ci laaj ngay tontu waye yow doto ci amati loy laaj sourate yusuf fima commencé ba fimu jexé insha allah taala wéru koor wi wéru koor 2020 bi ci lay jexé lepp dinañ ko tafsir insha allah taala yonne ko mbokk yi ñongi ñaan borom bi subhanahu wa taala yalla ñu ci bindal aljana bindal ci mbokk yi aljana ñongi ñaan borom bi subhanahu wa taala yalla nañ duggé ci koor gi ci bismillahir rahmanir rahim jexale ko alhamdulillahi rabbil alamin febar bi nga xamni mom la yalla wacce yalla na yalla dogal mu beñ dox sun digënté ak wuji sunu borom jox ko sunu bop jox ko sunu xol jox ko sunu xel yalla na yalla yeureumal lu sunu mbokk yi no jitu ji yalla nañu yalla fayal sunu yonentou muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yonentou bi alayhi wasallam ak ñak ki ñaanam sax fenn ci bir sourate yusuf lan la yonentou sallam wax ci mbokk ci yonentou yalla yusuf insha allah taala dinañ ci ñew mbokk julit yi wax na ko legi ci commencement bi yonentou yalla yusuf moy yonentou bi nga xamni ni yalla forom fanté ak dundum alquran alif lam mim bamina jinnati wan nas amu ci ben yonentou bu yalla forom fanté nonu ak dundum wala fatiha bamina jinnati wan nas yal nañu yalla may fekk ak tal nañu yalla yobbu ci korga jam insha allah taala mbok yep ñu ubendo kamil bi ñu andando top yonentou yalla yusuf ak niko yalla y waxe façon waxin bu neex bi ko yalla y waxe ak nimu koy netale insha allah taala mbok juliti boko degge rek nga xamni yalla subhanahu wa taala mom rek moy yalla way yonentou yalla yusuf momit kenn du mom ci ak man top borom subhanahu wa taala allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidun